waaw asalaamaaleykum maa ngi tudd Bathie Kane di responsable Rewmi au niveau de la commune de Thiès Nord nekk coordinateur du centre de vote Médina Fall 2. waaw tey li waral mobilisation bi tey mooy l'ouverture ISEP bi nga xam ne moom la son excellence le président de la république di ubbi Thiès ànd si ak le président du parti Rewmi muy sunu leader Idrissa Seck ñu ànd si ak moom loolu moo waral tey sunu génn fii ànd si moom gunge aussi sunu ministre bi nga xam ne moo yore l'économie numérique muy Yankhoba Diattara ànd si ak sunu maire bi nga xam ne mooy Lamine Diallo maire de la commune de Thiès Nord donc ñun ñu mobiliser les jeunes yi nga xam ne ñoo dëkk Médina Fall yëpp ànd booloo nekk benn ñëw participer si inauguration bi mais également aussi manifester wane sunu contentement si nga xam ne moom la ànd bi nga xam ne moom la Idrissa ànd ak Macky Sall mu nekk ànd boo xam ne du nekk loolu lenn lu dul njariñu Thiès parce que Thiès moo si bénéficié wu ISEP bi mi ngi fi train bi nga xam ni gars yi ñu ko doon wax chemin de fer bi nga xam ni amoon na ay problème je pense que son excellence de la président Ablaye Macky Sall pare na pour jàppale waa Thiès lépp loo xam ni askanu Thiès soxla na ko mu dugal si loxoom ànd si ak président Idrissa donc macha allah mburoog soow bi daal comme niñ koy waxee njariñu Thiès kese la njariñu askan wi la njariñu population Thiès Nord la loolu moo waral tey ji ñu ànd ak sunuy naataango sunuy frère ñun ñëpp ñu ànd booloo nekk benn lépp jàpp ngir dëkk bi dox jàpp ngir Thiès jëm si kanam loolu mooy waral sunu waataay lii nag c'est une première rek ñuy waral rek li si kanam lëkkaloo bi nga xam ne moom la ñu ànd entre Macky Sall ak Idrissa Seck yaakaar naa ne li si kanam raw li bët Thiès dina si gis seen bopp. waa élection locale yi comme loolu la comme nee nañu mburoog soow kay mburoog soow moom kenn mënu ko teqale parce que da ngay yëngal naan wala nga yëngal tuur kon ñun ànd nañ si ànd bu rafet en tout cas li nga xam ne moo waral waa réew mi seen wàll bi nga xam ne daañu ci si bay pour lépp ànd bi mën a rafet ñu ànd si élection yoo xam ne ci lañu jëm muy élection locale yi bu ko defee ñu xool ensemble nan la ñuy waxtaane ba jubóo ànd jiital benn candidat ñëpp ànd si mu nekk njariñu population Thiès Nord. Ñambe ñu ngi lay nuyu di la sant di rafetlu teewaay bi di sant yàlla bu baax aussi tamit bon comme ni ko sama frère Ndiambe Bathie waxee bon lii moom xel dal na bu baax a baax si mburu ak soo bi lii moom mënatul nekk lenn lu dul yëngal naan yaakaar naa ni xel dal na bu baax a baax donc di fas yéene séentu le président de la république monsieur Macky Sall ànd ak population Thiès waa yëpp macha allah di wax nag tey ñun waa Thiès surtout waa Médina Fall ñun ñoo mën ci te ñu ngi taxaw di xaar le président de la république terte bu rafet nag te nag di aviser nag képp koo xam ne nag jóg na pour yàq dinañ dal sa kaw bañu ñu ci dara nag merci beaucoup. très bien di masawu Bathie bu baax a baax te taxawaay bu ko laaj rek dinañ ko taxaw bu baax a baax incha allahu rabbi. voilà di masawu Bathie bu baax a baax te taxawaay boo xam ne nii war na ko lépp lu ci war rek dinañ ko taxaw incha allah nag di artu ñi nga xam ne ñoo def loolu bu soobee yàlla lépp loo xam ne war nañ ko ci ak si jàmmaarloo ak ñoom dinañ ko def te nag ñu ngi woote jàmm nag mais tamit jàmm day fekk ñoom ñoo indi jàmm ñun ñu indi jàmm mais nag boo ñu attaqué nag tamit dinañ riposter di sant ñëpp nag di wax dëgg yàlla di remercier jeunesse bi bu baax a baax wax dëgg yàlla génn nañ ànd ak ñun di leen rafetlu di kontaan bu baax a baax merci beaucoup Ndiambe.